di adversaire ci lamb ji. waaw ñooñu baax na am nañ ay combat yu bëri mais tey ñoom amoon nañu Moussa Ndoye ñu ngi nii si ñoom nekk nañu sama combat bu la jël mooy combat bu ma gën a. revanche moo tax. waaw lamb ji yem na ku ma yem ci lamb bi moo tax te revanche boobu man boo sa yoon tâche boobu man nag la ànd fu mu neex man ma gisee nu la neex mais man moom combat boobu moo la gën a. dafa boobu la gën a métti sa carrière. waaw benn boobu la am. benn boobu. dama leer na ma ne. waaw leer na ma ne ki ma doon bëreel maa ko doon. maa ko doon ci maa ko gën a bëri. loolu gis nga woon boo xamante ne du sama bu ma sañoon nag nit ki sax. mu ngi fi de. ndax sama supporter moom lañu bëgg moom lañu mën. bu ma sañoon nag man ma ñu jënd ko. fi ne ba masam ñëwee nga jël ko. non loolu la gis nga buñ ma bëree buñ jubóo ci jox ma sax ma bëri parce que man xam naa man personnellement combat boobu man xaw ma combat boobu tey bu ma jëloon su nekk combat bi sa combat boobu lay doon. noo gisee réew bi coow yi bari na trop. waaw manifestation yi fi jot a am yu mel comme d'habitude rek politiciens yi ñoo bëgg tasaare suñu réew ñu leen ñaanal yàlla rek képp ku si nekk si ñoom objectif boo am ci réew mi bu dee lu baax yàlla na la ko yàlla defal jàmm ku si am objectif bu bon ci réew mi yàlla na topp si sa kaw ak si sa njaboot parce que réew mi sonn nañu te yàlla nag moo xam bu baax moo xam bu bon mais si ñoom ñëpp loolu maa ngi koy ñaan mu jóge si sama biir xol si ñoom ñëpp képp koo xamante ne yéene bu baax nga am ci réew ak vision bu baax yàlla na la yàlla defal mucc mais képp koo xamante ne yëpp naa tey ngay def ak yëpp jaay doole ak def lu la neex yàlla na la ko yàlla wan ñoom politiciens yi nag tout le monde à de set. looy dégg ndaw ñi ban conseil ngay jox ndaw ndaw yi ñu concentré aussi suñu dëkk parce que adduna bi tasaaroo na barki démb Tunisie ñu ngi génnee nit ñu ñuul ñi ndax lan moo tax adduna bi yëpp di daw ñoo leen sonal ndax lan mënuñu toog suñu dëkk parce que suñu dëkk ñi fi nekk ñu ay patriote ñi fi nekk ay nit yu incompétent loolu kese moo tax ndaw yi dañoo sonn ñu ngi jaar ci géej gi jaar ci désert bi nekk ci rond point yi di wër journal yi di sonn di leen di xas di leen toroxal di leen def lu nekk loolu bu yàggee réew mi day dem ba ñëpp dañuy sali donc ñu bëri nañ nekk nit ñi xam ne àdduna day jeex man àdduna saa mais nerf yi day jël mbëri noo ko gisee. waaw yow mbëri nañ bàyyi ku ngan rek ñu ne mbëri la loolu nañ ko bàyyi. jaaxal na ma ñun ëpp ñu fi am na ay nit ñu ngan yu fi nekk di def lu leen neex xam nga affaire yi nag des fois day ëpp da ngay gis sax ay photo jàmbur ñoo xamante ne da nga leen xam bu baax xam ne ñii ils sont sérieux nga gis leen ñu leen di jiir ay affaire yooyu ñu dëkk bi jaxasoo yoo rek ñu tax tuuma yi di génn waaw mais nag ñëpp ku ko ciy def dem ñu lay fay pour nga def naka su dul noonu xamal ne yow boo nekkoon homosexuel wala leneen du ma def si yow parce que góor war na ëppale moroom góoram di ko neexal pour mu def lu bon góor day jiñ bor day am fulla day am fayda ana Gris. Gris mu ngi fi Gris na. am na ñu wax sa combat ak Sorkane waaw moom nag xam sa Gris na Sorkane coow li bari na loolu est-ce que pare nga affronter Sorkane. pare naa déggoon ma amul benn mbër bu nekk ci làmb boo xamante ne pare wu ma pour bëre ak yow mais nag am naa ñu ma gënal bu ma sañoon rëg-rëg sama revanche ak moom dafay am waaw parce que combat boobu metti na ma donc man bu ma sañoon damay fayu waaw rëg-rëg tey bu ma fayu woon ci moom rek après làmb ci sax mën naa leen ko bàyyal dem wuuti leneen mais Gris na ñu bëri nañ laa gis tey ñu da ngaa diis loolu est-ce que loolu am na da ngaa diis wala yaa moom sa bopp jamono ji ah ñu bëri nañ laa gis ne da ngaa diis tey temps yi waaw parce que manque compétition rek lay nekk xam nga boo nekkee ci làmb di toog ay ñaari at doo bëre da ngay nitu kattan di nitu yaram xam nga loolu noo mën a def sa poids di yéeg waaw mais tey suba tey am na benn planning bu ñuy topp léegi lépp lu ñu am lépp lu ñu bëgg dañ koy am li ëpp importance rek mooy du ma nit kuy naan ay doom du ma nit kuy jël lu may ngandeel ak lu may dara je suis né comme ça moom naa sama yaram lu ma bëgg ci def dama ko ciy def. waaw pare na. waaw Gris Bordeaux moom c'est un athlète quoi yàgg na ci làmb am na expérience ñu ngi koy ñaanal rek yàlla defal ko jàmm. jaajëf gannaaw waaw loolu laa bëgg ñëwal. waaw ñëwal yow ñu waxtaan. jeex na ñu waxtaan. taalibe Serigne Babacar.